jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info si fu ñu toll parce que da ciy am solo des fois ñu xam fu ñu toll ci combat bi donc di démarrer di jaajëfal ñëpp di ziar ñëpp donc tey dañu ne woon journée ville morte te li ñu gisagum ci suba ak léegi dal na xel te gis nañu ndaw yi ils sont très engagés ci xeex bi parce que seen avenir la moo nekk en jeu et je pense que conscience bi nga xam ne tey jeunesse sénégalaise mooy sunu ay rakk ñenn ñu mën nañoo mat doom parce que daanaka defe naa sama taw man mi ngi université donc njort naa ne xëy na ñenn ñi ñuy taxaw di xeex je pense que seen avenir la ñu xeexal di ko tàmbali si samay dooma parce que je me rappelle très bien bu mu amee histoire George Floyd sama doom bu góor bi daf ma laaj ne ma papa nag mën naa dem ci manifestation George Floyd parce que tey am na marche ma ne ko demal parce que yéen la ñu rey de yéen la ñu rey parce que man Sénégal bi ma juddoo ñun nit ku ñuul ci cosaan nit ku ñuul daawu rey nit ku ñuul xanaa léegi la gis suñu alkaati yi di rey ay nit yu ñuul mais nit ku ñuul bu njëkk Sénégal daawuñu ko gis wala su amaan sax dañ naan njort ne ay étranger ñoo dugg ci réew mi di faagaagal ay sénégalais parce que ñun xamuñu woon loolu léegi la ñu gis daal suñu force de défense et de sécurité yi di rey ay sénégalais waaye rey sénégalais daanaka xamuñu ko woon ma ne ko demal doxi parce que sa bokk ngay doxal parce que yéen la ñu rey yéen ay nit yu ñuul juddoo ci réewum tubaab bi donc soo doxul suba dañ lay rey rek kon tey ngaa dox te ma ne ko demal man ma ne ko man du ma dem lu tax man du ma doxal George Floyd ma jox ko samay raison aussi mu comprendre ko ma ne ko man parce que musuma gis Sénégal ne ci naqar ñu rey ay sénégalais ma gis ay américains yu ñuul génn di ko kaas ma ne ko donc américains yu ñuul yi ñoom comme que ñun suñu reyee ñun Afrique ñu rey gisuma benn américain bu ñuul bu mos a jug ne day organiser marche pour dox ma ne ko moo tax man seen marche yooyu du ma ci mën a bokk donc c'était juste pour wax ne que c'est une histoire qui nous concerne nous tous parce que ñi génn tey xale yi nga xam ne tey ñoo génn def débrayage arrêté cours yi seen avenir la ñu xeexal ñun du suñu avenir la ñu xeexal ñun dañ lañu gunge rek ndaxte Sénégal bii ñu bëgg Sénégal bu am démocratie am justice am paix loolu fii ak muy ñor xëy na ñun dina fekk yàlla jëlee ñu fi wala dina fekk ñu joosal guro parce que duñu ko mën a fekkee wala duñu ko tal donc ça c'est important ñu commencé ko wax na c'est une réussite totale cette journée suba nag mooy une marche boo xam ne aar sunu démocratie moo ko woote moo xam ne dafa nekk toujours sur même sillage ci li ñu nekk libérer le Sénégal donc démb am na extrait bu ma dégg bu Ngagne Demba Touré mu am lu am solo lu mu rotal muy wax ne que Macky Sall dafa nekk président boo xam ne dafa jeexal tàkk di ut fu mu jafandu su demee bay convoqué sax naan waxu armée mooy kooku ku jaaxle la parce que gis nañ fi Macky Sall au mois de juin il y avait plus de 70 morts 80 morts Macky Sall yéeyu ci yàbbewu ci toog na un mois après bu muy def sa fameuse déclaration ne du nekkati candidat ci lay soog a wax ci nit yi nga xam ne wàccoon nañu liggéey di soog a wax ci crise bi parce que daf ñu daan sax kokkali parce que gis nañ ko ci mbirum Mame Mbaye Niang le lendemain moo soxnaam ñuy doxantu biir Dakar pour war ñu ne li xew Sénégal yëgulu ko yaramam donc foofu la ñu toll tey ñuy gën a exhorter tout le monde à ce que ñu gën a focus parce que on a beau parler des médias xam nga média social mu ëpp doole les médias classiques muy télé muy rajo médias sociaux yi ñoo ëpp doole donc ñun écho bu ñu leen may rek day tax ba ñoom lépp lu ñu namm ci communication muy mën di jàll donc ñun ñoo yor information te ku yor information yooyu yaa yor doole gis naa le docteur Mansour Diop bind ko démb muy lu am solo lu mu bind mu ne ki détient l'information détient la force njort naa defe naa noonu la ko bindee démb donc on a vu fu mu nekk nii bon ñu am lu ñu préparé gis nañu jamono ji y a beaucoup de tractation au niveau des foyers religieux comme d'habitude ñoom la ñu utiliser tout le temps suñu bëggee nax askan wi gis nañu événement religieux bi nga xam ne moo gën a jege gum
ci li ñu toll du ma tuddee tur bi après gars yi ñu koy dagg ne Moustapha Niang attaque xaw ma am na ñu koy def quoi dañuy vidéo nga wax ci benn mbir développé ko mais dañ koy am fu ñu dagg soo tuddee tur am noo waxee rek ñu dagg ko après am na nu ñu koy titré sur YouTube xaw ma Moustapha Niang attaque koñ xaw ma am na ko koy def quoi xaw ma forcément c'est quelqu'un qui regarde les lives mais saa yu ma paree daa moo tax ma bàyyi léegi di tudd ay tur mais su ma waxee nii rek ñëpp dinañu mën a comprendre. donc événement religieux bi fi gën a jege fan yi qu'est-ce qu'on a vu benn chef religieux bu sol jesner bu rafet soo ko estimé peut-être ça va faire benn 300 000 facile sol kaala bu 10 mètres loo xam ne ab néew di doole loolu soo ko joxoon xëy na moom mën na si am lu mu si ñaw am lu mu suturloo teg ko ci kaw gaare 4x4 am wala 8x8 am boo xam ne mbat na une valeur de 100 millions war na yoru këru peut-être soo estimé këram bu mu war a dëkk war na ma 300 millions nga toog devant une assistance boo xam ne ñii amuñu liggéey ñii ñi ngi ak ay gàllankooru yaram ñii ñi ngi ak ay problème mu dépense nga toog ne ñooñu askan wu ñooñu bu leen xeex ne leen ñun nee nañ leen yéen bu leen xeex ben oui kooku bëggul ngeen xeex c'est normal bëggul ngeen xeex nga sol lu weex tàll lu rafet lu cher kaala bu 10 mètres yëpp di basin bu cher gaare sa 4x4 bu rafet bi ngay ñëw ci événement religieux bi xam naa ñu raxas ko jonj ko ba muy oto bi di briller yor sa kër gu rafet war a mën a ñibbi xam naa ñàkkul ñu toggal ko ay miches yu ak ay xeetu yàpp yu nooy yooyu war ko defal ay jën ak defal ko ay légumes xam naa ci côté yi defal ko ay jus yu baax teg ko ci frigo mu war a ñibbi noosi ba forcément soo leen xeexee da koy déranger c'est logique moo tax suñu chef religieux yi bon fu mu nekk nii ne leen tegee côté rek nañu dox suñu dox bañ a attardé wu si ñoom parce que bon soo si nekkee sax di wax day mel ni benn acharnement booy def si ñoom wala da ngay ñàkk teggin fekk du ñàkk teggin c'est juste un constat parce que nga gis ku sol yëre boo xam ne valeur bi mu war na mët benn 300-400 000 facile soo xamee yëre wolof lu muy jar yore 8x8 am bu jar 100 millions facile yore immeuble am certainement poche yi war na fees dell parce que waa nguur gi suñu ñëw dañu indaale ay mallette mu ne la yow mii toog si suuf yow bul xeex nee na moom de wootewul xeex nee na la yéen noonu am problème yéen bu leen xeex nee na jihaadu nafsi la ñu wax jihaadam neex na de gars yi jihaad boobu boo xam ne yow yaa ngi sol benn yëre bu war a ma 400 000 facile yor 8x8 te amoo usine amoo entreprise doo directeur u banque doo cadre ci administration liggéeyoo fenn kooku doon wax na ma kenn ne fii lay liggéey wala moom telle entreprise wala mooy cadre telle banque wala mooy cadre BCEAO wala ONU wala dara il a tout ce qu'il faut ne la yàlla nee na jixaatu nafsi ba jixaatu nafsi boobu sëñ bi boobu bëgg nañ ko de sénégalais di ñëpp suñu amoon sa jixaatu nafsi boobu nga am non benn sénégalais du xeexati moo tax xam nga gars yi nañu ne ci lu ñu ne parce que fu ñu nekk moo baax ñi ngi wax naan waxu nañu woote dialogue waxtaan mais dialogue avec qui dialogue pour quoi pour dire quoi pour faire quoi Macky Sall bu muy jàpp président Ousmane Sonko est-ce que dafa toog dialogue waxtaan ak sénégalais yi waxtaan ak toutes les couches de la société ne leen waaye yéen kaay la ñu toog ñu waxtaan parce que damaa bëgg a jàppi Ousmane Sonko est-ce qu'il avait besoin de dialoguer bu muy dem di jàppi Ousmane Sonko di dugg këram di ko jéem a toroxal sunu frères yi nga xam ne tey ñoo nekk ci kaso yi Macky Sall bu muy dem dugg seen kër yi di leen jàpp est-ce que Macky Sall dafa dialoguer ak sénégalais yi bu mu leen ñuy jàppi moom su demee ba bëgg a bàyyi Ousmane Sonko na xëy rek def ko nu mu defoon na xëy rek bàyyi ko parce que bu mu koy jàpp tàgguwuñu kon su koy bàyyi soxlawul mu ñu tàggu parce que ñun nekkuñu foofu ñun xam lañu nekk. Nous avons un candidat qui s'appelle Bassirou Diomaye Faye qui porte le projet de PASTEF et qui doit aller aux élections présidentielles le 25 février 2024 Macky Sall la ñëw arrêté processus bi d'une manière unilatérale loo xam ne du constitution réew moo ko santaane du loi moo ko sant dara santaane wu ko parce que ñun foofu la ñu nekkoon nous étions préparés à aller aux élections présidentielles le dimanche 25 février 2024 fal Bassirou Diomaye Faye jëli président Ousmane Sonko fu mu nekk ak tous les prisonniers politiques ñu dellu seen ay kër ñun foofu la ñu nekk Macky Sall du ñu xaar ba mu nekk 3 appuis mu ne ñu kaay la ñu toog ñu waxtaan mais on va discuter avec Macky Sall de quoi lu ñu waxtaan ak Macky Sall
Et attention, et je ne sais pas si vous vous rappelez de la première fois bi Macky Sall waxoon après les élections présidentielles de 2019 Macky Sall avait fait une déclaration xam na yaa ngi koy fàttaliku mu ne élections yi jàll na gagné na ko nee na dina fexe ba Karim Wade ak Khalifa Sall mën na bokk ci élections yi. Il fera tout appeler en dialogue pour que Karim Wade et Khalifa Sall puissent participer aux élections présidentielles loolu 2019 la ko wax Karim Wade Khalifa Sall kañ la ñu bokk ci élections yi du 2023 bi 2019 2020 2021 2022 2023 4 ans après la Khalifa Sall ak Karim Wade di dogo toog ci dialogue bu ñu wax seen participation à une élection présidentielle donc suñu miroiteloo nañu day ñu def une loi d'amnistie nee na pour ñu génnee ñi nga xam ne tey ñoo amoon ay coow ci wàllu 2021 ak juin loolu mooy kon dafa accuser Ousmane Sonko dafa accuser toutes les personnes yi nga xam ne tey dañoo nekk ci kaso yi ne yéen a fi yeewoon fitna parce que ku ñu amnistie mooy ku tooñ ku ñu amnistie kañ mooy ku tooñ mooy ça sous-entend que coow yi fi amoon 2021 ray yi assassinat yi tocc yi lakk yi juin tocc yi lakk yi assassinat yi fi amoon nervi yi fi génnoon 4-4 yu jigoon siège u APR ñu mujj leen yóbbu Dakar dem dikk mu mujj jël 4-4 yooyu may ko les chefs de village armes yi nga xam ne Macky Sall moo ko jënd indi ko palais garder ko fa génne armes yi jox ko ay nit ñu fesal ay Sénégalais nee na loolu yëpp du ko dajalee ci gàttal dina amnistier ñoom Ousmane Sonko ak ñoom Bassirou Diomaye Faye pour Sénégal mën a dellu si jàmm mooy moom lépp lu mu def ray gi mu ray fetal yu mu jënd nervi yu mu dugal suñu police suñu gendarmerie assassinat yi police gendarmerie def lakk-lakk yi tàkk-tàkk yi mu ne moom dina baal ñoom Ousmane Sonko loolu amnistie mooy baal mooy yow koy baal kañ mooy ku def dara Ousmane Sonko deful dara ba nga koy baal yow yaa xëy jàpp Bassirou xëy jàpp tous les prisonniers politiques boobu woote woo dialogue pour jàpp leen boo leen bëggee bàyyi yow xëyal rek ñu leen ci presse bi Ousmane Sonko libéré t'as pas besoin de nous consulter ou de faire une loi d'amnistie ça n'a aucun sens moo tax ma ne leen bu mu fi ne Khalifa Sall Karim Wade 2019 la ko waxoon 2023 la ñu doog a bokk ci élection la ñu doog a wax seen cas mooy 4 ans après parce qu'il gagne du temps il cherche tout le temps à gagner du temps tu peux comprendre certains te diront waaw mais amnistie bi xëy na baax na parce que Karim Wade ak Khalifa autant pour moi Ousmane Sonko ak ñoom Bassirou war nañu mën a ñibbi seen kër ak prisonnier politique seen famille ngi xaar mais bés bu nit ci accepté loolu ba di ci wax xam lu muy def nee na il se donne 2 semaines ñu toog 2 semaines ñun dañu waroon dem élection le 25 février mais loolu damay bàyyi mu jàll suñu toogee 2 semaines yi ñu ne léegi assemblée nationale war na ci wax ñuy yéeg wàcc kii amendement yéeg wàcc mu jël 3-4 semaines ñu voté une loi léegi ñu ne président war na abroger loi bi mu jëlaat temps 2 3 4 5 6 semaines ñu dugg ci koor ñu ne non léegi nañu bàyyi ba koor gi jeex ñu continuer débat yi parce que am na ñu déggoowul 2 3 4 mois xol yëpp sedd xol yëpp dal pendant ce temps Moussa Fall Bokar Yàgg dugg ci koñ yi rëbb booy yi nga xam ne ñoo fi yëngaloon dimanche rëbb leen ñoom ñëpp vendredi samedi dimanche ñu fi yëngal ñëpp ñu rëbb leen jàppaat leen dugalaat leen ci kaso bi mu taxawaat ne maîtriser waat na situation bi. Je vais vous expliquer qu'est-ce qui s'est passé avec Macky Sall dama leen expliquer lu simple li nga xam ne moo xew ak Macky Sall. Macky Sall dafa jël suñu force de défense et de sécurité yi jox leen ay jumtukaay yu amul fenn jël les hommes les plus corrompus du Sénégal. tabbal leen ci poste de responsabilité yi tabbal leen ci ay poste de responsabilité muy police muy gendarmerie les hommes les plus corrompus ñi nga xam ne ils sont prêts à faire le sale boulot jox leen moyens yu doy waar tous les formateurs de la police et de la gendarmerie Macky ñëpp la fa jëlee indi ay israéliens teg leen fa ñu la ñu former mooy expérience bu ñu jëlee sur la bande de Gaza en Palestine. Expérience boobu la Macky soxla woon suñu force de défense et de sécurité yi am ko moo tax su gisoo leen suñu force de défense et de sécurité yi ñu am comportement comme les soldats israéliens nu ñu def palestiniens yi ils ont les mêmes techniques mooy ni ñu doon toppee Ousmane Sonko di toj oto di buux ak di kii kooku ce sont les mêmes techniques des services de renseignement ou bien des forces de défense et de sécurité israéliennes
et israélien le dugal comme formateur ñuy former sunu policiers ak sunu gendarmerie moo tax ngeen gis violence bu inouïe bu ñu exercer ci ko population yi et l'exemple bi gën a patent mooy ils ont fait un grand benn entraînement bu doy waar lañu def te Sénégal yu bëri bàyyiwuñ ci xel pour ñu gisoon ce qui s'était passé à Ngor mooy bu ñu rey xale bu jigéen bi ni ñu defoon Ngor ba tëj ko complètement encerclé ko kooku Israël noonu lay defee di leen pironner ak ay gaz boobu ñoom ñi ngi ci entraînement pour les événements à venir moo tax bi ngeen gisee les événements du mois de juin même technique bi ñu utilisé woon à Ngor nos forces de défense et de sécurité ont utilisé les mêmes techniques je ne sais pas si vous vous rappelez aussi à Ngor c'était la première fois ñu génne drone yi Ngor centre d'entraînement lañ ko defoon jour boobu centre une répétition générale le Macky Sall def à Ngor. Tout le monde avait vu les vidéos, c'était comme la bande de Gaza. La nuit, on voyait des gaz lacrymogènes. Tu te croyais dans la bande de Gaza. Pour vous dire de la cruauté de Macky Sall, soxoram bonam. Donc, mu jox leen jumtukaay yu doy waar mu ne naa fexe ba traumatiser Sénégalais yi ba nga xam ne Sénégalais yi du ñu am fit du ñu amati le culot ma wax dara ci réew mi ba benn Sénégalais di fi jug. Il a créé les traumatismes du mois de juin 2023. C'est un homme sadique et un homme méthodique. 2023, il fallait créer la psychose dans la population sénégalaise. Il fallait ngeen tiital leen. Il fallait ngeen tiital leen ba benn Sénégalais du oser jugati ci réew mi di ko contester quoi que ce soit. mu def lu muy def. Tout le monde a vu ce qui s'est passé au mois de juin. mu ne nooy na. léegi damay jàpp Ousmane Sonko parce que man li ma bëggoon am naa ko ci Sénégalais yi mu jàpp le président Ousmane Sonko bu mu ko jàppee li waroon am dëgg amul bon il s'est dit logiquement avec général Moussa Fall et tous les hommes yi nga xam ne ñoom ñooy ay conseillers en sécurité ne ko mais monsieur le président Macky Sall yow da ngaa teel a wax du ma def troisième mandat rek mais affaire bi ñun waxoon nañ la mën nañ ko maîtriser. Et mu commencé di nourrir des regrets ne mais man damaa teel a wax ne du ma def troisième mandat man xaw ma woon ne parce que dañu mënoon su ma defee troisième mandat dëkk bi day tàkk te pourtant ñi nga xam ne mooy Moussa Fall Bokar Yàgg il m'avait assuré que man Macky Sall yow loo fi def ñun mën nañ la gérer li ci nekk ci ginnaaw muy avancer ak ay regrets plus élection yi di jege plus Macky Sall di nourrir des regrets plus son choix bi nga xam ne moo doon Amadou Ba plus muy regretter pourquoi il a choisi Amadou Ba parce que c'est lui qui voulait y aller. Il pensait que les Sénégalais avaient peur de lui, que les Sénégalais n'oseraient plus jamais sortir, de contester quoi que ce soit dans ce pays. Il était rassuré, Macky Sall, en fait. C'est ça qu'il lol moko sank. Il était rassuré, mais complètement Macky Sall, la décision qu'il a prise samedi dernier, samedi 5 février, corrigez-moi si je me trompe, ne day pousse élection yi parce qu'il était persuadé que Sénégalais dootuñu génnati il avait une arrogance soo leen xoolee allez voir la vidéo bu muy def déclaration bi vous coupez le son ngeen xool le geste de Macky Sall parce que man des fois Macky Sall mu ko déglu ba pare dama koy déglu ma couper le son di ko déglu sans son bi da ngay jàng lu bëri ci gestuelle parce que il était arrogance bu doy waar ñëw rek fas kanam bi reewande boobu muy woon Sénégalais yi quoi reewande bi comme d'habitude mais ce qui s'est passé dimanche et ce qui s'est passé vendredi nag ça a remis en cause tout ce que Macky Sall avait fait comme calcul. Macky Sall, il était persuadé. Il était mais complètement persuadé. Moo tax mu am le culot. À la veille du début de la campagne présidentielle, mu xëy ne annulé na élection présidentielle culot loolu culot la. Loolu du xam-xam du ay looy natt mais reewande culot mooy culotté. Parce que Macky Sall dafa dem ba doyloo boppam foofu nag la yàlla di wane boppam nag. Il s'attendait pas à ce que les Sénégalais réagissent le dimanche. Il s'attendait pas à ce qui s'est passé vendredi parce que vendredi, détrompez-vous, vendredi il y a eu des milliers et des milliers et des milliers de Sénégalais dans les rues. Il y a eu des milliers de Sénégalais dans les rues et ça xalaatul woon ne dina amati ci réew mi. Maintenant mu dem ba nga xam ne léegi. Il a plus les cartes en main. Macky Sall n'a plus les cartes en main. Bay woote dialogue di woote naan dañu naxante suñu waxtaanee suñu liwee de maa ngi déglu dans un petit extrait de Ngagne Demba Touré il disait mais kañ la fi Macky Sall jox worma jox cër Sénégalais yi ba événement am muy def une sortie médiatique c'est parce que Macky Sall fu mu nekk nii il a les genoux à terre
Donc ça, c'est la principale conclusion à tirer de tout ce qui est en train de se passer. Il n'est pas sincère dans ce qu'il dit. Nous avons appelé à la libération du Sénégal, nous avons appelé au maintien des élections présidentielles le 25 février. Nous, l'on nous intéressait. Que la Cour suprême casse la décision et puis on avance, on va vers des élections présidentielles le 25 février. Et s'il faut maintenant, nous toquons Wartane Sénégal, ben, le prochain président de la République du Sénégal pourra le faire parce que Macky Sall, il n'est plus le président de la République du Sénégal. Depuis le début de la campagne présidentielle, Macky Sall dit tout le Sénégal. Il n'est même pas légitime pour convoquer quoi que ce soit comme un dialogue.